jërëjëf auzu billahi mina sheytaani rajim ginnaaw bi nu sante yàlla jullit ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuuba ñu ngi ñaan yàlla sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér di ko ñaan yàlla bàyyil ko fi wéral ay cëram ba yéene yi mu am ci yoon wi am ko ci diine ji am ko ci réew mi mu mottali ko ñu bokk ak moom di nuyu bu baax a baax di ziar njaboot Sëñ Tuubaa fi teew yépp di teg nuyoo bi ak ziar bi ci loxo yi Sëñ Abou Falilu di sàkku ci moom it mu wasaare ko ci njabootu Sëñ Fallu fi teew yépp sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turu président de la République Macky Sall nga xamante ne at mu ne su weer bi teroo rek day joxe ndigal gouverneur ngir mu toog waxtaanee bis bi xool lépp lu ci aju mu taxaw ci ndax bisab Sëñ Fallu walla lépp lu aju ci moom rek tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw moo tax at mu ne mbooloo mi gën a yokk yitte yi gën a yokk bëgg-bëgg yi yokk moo tax ñuy jël matukaay pour gunge la ak comité organisation bi nga samp pour ñu fexe ba màggal gi jàll ci jàmm maa ngi bëgg nuyoo it sëñ Abdou Fada Mbàkke sunu sëñ sunu xarit sunu wëllëre maa ngi ànd ak délégation bi nga xamante ne li ñu ko sànq ñu ràññee ci bu baax a baax monsieur le ministre Pape Sadio Mbaye ministre des pêches xam na ñoo feggoo nii ak ministre conseil Isma Dioum waaye tamit ñu ngi ànd ak le gouverneur de la région de Diourbel préfet Mbacké sous-préfet Ndam ak chef de service yi nga xamante ne ñoo nekk ci région bi yépp àndi tamit ak honorable Aliou Dia ak le maire de Touba mën naa ne moom daaw waate mën naa ko boole si délégation ñu ngi koy nuyu di ko ziar di rafet lu baax a baax kàddu yi di nuyu bu baax it responsable ñu fekk yépp politique kilifa diine kilifa aada yi ak boor bu ñu mënti feeti sëñ bi président de la République daa xoon bu ñu ñëwee nañ la jottali cantam jottali la ziyaaram ndax xam na bu baax a baax fi nga ko teg ak fi nga ko féete mu ngi lay ziyaar ci bis bi nga xamante ne nii bisub Sëñ Fallu Mbàkke la di feddali kóllëre gi sa diggante ak moom ak digganteemu ak njaboot gi yépp ndax xam na bu baax fi nga ko teg te it xam na gis na sa jàppale démb ak sa jàppale tey di la sant bu baax it tamit sa taxawaay ci réew mi ndax fi sa waajur wu sell bi tegoon ay tànkam yu sell yi fa nga teg say tànk ndax xajoo nga ñépp xajoo nga njaboot gi xajoo nga réew mi te it amal nga njariñ askan wi ndax cag baax ak sa tabe ak jikko yi nga xamante ne moom nga làmbool tey mooy jikko yi nga xam ne moom nga xam moom nga doon ndax Sëñ Fallu wax nañ ko sànq ku ne xam na ne mooy Sénégal nag mooy li ko war mooy ab yaatoom xajoo ñëpp xajoo jullit ak ku nekkul jullit xajoo taalibe yi amal leen njariñ di leen ñaax daal leen ñaax saa su ne pour ñu topp yàlla topp sëñ bi ndax Sëñ Fallu amul leen lu sëñ bi sëñ bi moo newoon léppam ba pare kenn ko nag kon li tax mu jaay njuréelam jënd ko taalibe loolu misaal la
ndax ku ne xam na juddoom, ku ne xam na xam-xamam ne kaan ñi baaxe woon fi nag da ko jaay jënd ko taalibe ndax it daa jàpp ne taalibe mooy li nga xamante ne nii moo la mën a dimbali fii ñu nekk ba pare rawale fañ jëm ci kàttanu yàlla ak mbaax sëñ Touba. kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu président de la République di feddali bu baax kóllëre gi nga xamante ne moo dox seen diggante. président tamit daa xoon bu ñëwee fi ñu sàkku ñaan ci yow ndax xam nañ ne bis bi waxul sax liñ ci jàng ci ay kaamil wala ci xasida waaye dayo bis bi ak dayo borom bis bi xajoo ci benn soxla moo taxoon mu ne bu ñëwee fii tamit dañ sàkku ci yow ñaan nga dolli ñaanal réew mi yàlla yokk jàmm ci yàlla yokk sutura si ba yàlla it may ko it li nga xamante ne moom la diggoon réew mi yépp mu def ci lu ko ñu jot réew mi te bàyyi réew mi ci jàmm comme ni mu ko amee yéene maa ngi gërëm ñëpp sant ñëpp